bi si corona bi passé yàlla nañ taxawoon noonu réew mi ñëpp benn rek ñii Macky Sall suñu Sonko ñii Idi ñëpp benn rek ñu ñu jàppoo doon benn nii bay xeex corona bi noonu war nañ ko mën a xeex tamit ku ne génne li nga am ak sa idée ak sa xel ñu dimbali ñu néew di dooree amuñu ngay woo ba ngoon jot doo am sa loon ndogo metti na trop yàlla baax na lu dul nga xam jàppalante rek loolu tamit lu jàppalante moom newu fi lu jàppalante newu fi dëgg yàlla baax na. salaamaaleykum. Ombe. waaw. naam. waaw yaa ngi jàmm. yaa ngi si jàmm bu baax. yaa ngi ñaata de mu demee noonu. waxtaan ci réew mi. waay. naa est-ce que. am jàmm. yaa ngi si jàmm. nuyu ji sama xarit nga nuyu ko. waaw sëñ bi naa def. waaw naa def. saa yi si jàmm. waaw. aussi mu kii ba moo tax feebar bu ñu daan wax. nuyoo bi moo koy jëm xam nga yow xam naa la. te moom it ñoo dëkk. xaw ma ko. toog leen. bismillah. toog leen. père naka journée bi nag. ay journée baa ngi nii. koor gi. koor gi ñoo ngi jéem a. yan woor moom. mais tamit nguur gi war nañu di ñu bàyyi xel ñun ñi. waaw loolu am na loolu am na ñii dañuy woor ba ngoon jot. dëgg la di takkale tamit. dëgg la biir. père man genre yooyu sax moom taxul indi quoi. waaw gis naa sa situation xam naa ni nga nekkee si kër yi quoi. xam naa ko demee noonu. xam naa tamit yeneen gars yi mooy loolu. kii sama waay la. moom fu mu dëgg gars yi xam nga rek moom artiste la quoi yéen yi. fa mu dalu yenn dalu yi. te du ko mën a am fu mu dëkkee. léegi nag mu waxtaan ak man ma ne ko am naa sama paa boo xam ne waaw mooy loolu noonu waaw am na benn néeg boo xam ne peut-être mën na la ko suulee quoi xam nga ñu ñaañu ay locataire la mais mën na la ko suulee. man affaire la joxe néeg yi nag dama koo ñemeetu. mais père. xoolal kenn nangootuma fay. yow yaa ngi yow benn ci yow. wax naa la sama situation man wax naa la ma nekkee ma dëggee. yow xaw ma 5 ans situation mënoo koo fay yow mënoo génn sax. baax sama waay la quoi maam yàgg nañ trop mais foo ma dëkkoon sax foofu mun ma fay nekk quoi ndax affaire yi may yor quoi yi may dund. affaire yi ngay yor. waaw maanaam ay wàllu ay yeewu quoi ay jàng yooyu noonu. artiste la daay dund quoi te fee doo fi mën gars yi dañoo bëri wax ma ne si waay mu xoolal ma fu mu moom loolu. ñu ngi koy gisee nii xaalis la yor tubaab bi fu nekk lañ koy wëree tubaab bi ñoo bëgg affaire fontu yooyu noonu ay jaan ak yii nii yaa ma gën a xam ak man damay wër di wax rek booy waaye nii loo ko laaj dala koy jox. néeg bi moom wax dëgg moom. daam sama mbokk bi jigéen fan yi dëkk ba. jigéen fan yi dëkk ba moom laa ko bëgg a jox. maa ngi yow ak gerte. moom laa ko bëgg a jox. xaalis la yor xaalis. ma xaalis bu bëri la yor. jàngi. ma génne ko jàng quoi. dama ne néeg bi joxe naa ko bu yàgg. père ne ngay def père nag. xaalis la yor dëkk ak yow ak jàng dëkk ak yow ak jàng dafa wóor. moom da leen di maîtriser. borom bopp la moo leen di maîtriser. man sama basan gi laa gi laay toog. jàng su ma doon tey di nelaw sama xel mi du dal baa mu ne foofu romb ma nu may def. bàyyi mu dem rek bàyyi mu dem. mu dem. bàyyi mu génn xaalis bi génn. maa ngi ñaari néeg mais bàyyi mu dem. mi ngi lampos xaalis day génn mi ngi lampos xaalis day génn xaalis la. mooy loolu génn. nee naa kii mooy loolu. man moom suñu laaj yi moom. yow tox ma ko nekk waay. bu leen daw bu leen di def dara bu leen daw di def dara ok léegi moom kaafu gi